waaye léegi kenn amatu ko ci can googu ñuy xutba sëy bi boo ko xottee mbubb waxtu wu amee soxla sol ko doo ñaan yàlla lu mu delloo ak noo mën a mel ci can ga boo ci xottee mbubb sa turandoo ma ko wax fii bañ ko ne 1400 mu ne nañ ko yokk ndax mbubb mën cee am lu mu moo tax mag ñi dañ ko daan ablante góor ak jigéen ku am soxla seet koo xam ne kii canam amee na ko mbubb nga dem abal ko mu jàpp julli ci ñaar rakk ni allahuma yàlla nangu moo tax Abdou Aziz sëy ñu bari xamuñu ko sëy gisaguma sénégalais bu ko xam sëy commencement bi rek a neex seen maam ji da ngeen yaakaar ëllëg pour mu tini leen aljanna waaye balay tinu ba yàllaa ko naan illa man adina wa qaala waaye bu dee sa jëkkër moo lay tiinu da lay tiinu direct bu dee sa jabar moo lay tiinu da lay tiinu direct sans yàlla jabar jëkkër jannaati adin yadxulunaha wa man saluha min wa te du ci yow rek danal tinu ay goroom nga tinu ko tinu say goro ñépp yàlla nangul leen bu fekkee sëy ba moo tax est-ce que jigéen ak góor jigéen ak jabar jëkkër ak jabar danañu ànd jëkkër ak jabar danañu ànd déedéet li taskunu waxul maaha déedéet da nga koy dëkkoo mu dëkkoo la day dëkk ci sa xol yéen a ànd ñëw fii waaye bu ngeen génnee yàgg daaw góor ngeen yéen da boobu da ngeen ànd waaye li taskunu waxul maaha lu tax foofu la istiqraar di amee stabilité day am déggoo day am lépp day am bu dul woon xeetu Seydina Muhammad lu rëy dana am ba Aziz benn jigéen dañ ko jox mu dem marché bi mu demee marché bay fay la mu duggee woon di joxe ki mu doon jox xaalis bi téye loxoom wañ ko ndaw si waxul dara taxaw rek waa ji def li ko deex mu tàllal ko loxo mu teg ci xaalisam mu ñëw bi mu ñëwee ñëw ci kër gi dem ci waañ bi teg fa nduguma ñëw ci borom këram waxtaan ak moom kaf ree ba wóor ko ni jëkkër ji xel mi dellu si na mu ne ko waaw bi ma fi génnee dem marché ak léegi loo fi def lu naqari yàlla mu ne ko am na jigéen ju fi ñëwoon de jox naa ko sama loxo mu ne ko moo tax ñu wañ sama loxo ca marché waaw